Cheikh Dieng 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Cheikh Dieng de diggante biñ la fale ak biñ la follee jege na lool de voilà xanaa lii na fi mu toll ni mu war na laa yee moom voilà dafa mel ni sa gars yi li ñu woote xamoo ko de waaw xamoo ko de oto 80 millions ñu la koy ji yaa ko jënd wala jëndoo ko dañ la ko jënd jox la ko wala am na sama gars yoo xam ne nee nañ fi mu toll ni boo xoolee sax ministre yi seen bureau yi sax boo fa demee doo leen fa fekk ndax maanaam pression bu métti bi nga xam ne ni moom lañ tegoo ndax xam nañ ni ñi leen jiital jox leen ni leen doxal leen ñoom dañoo xam bu baax a baax a baax a baax lan mooy liggéeyal sa réew moo tax daanaka nga dem ci seen bureau yi fekk leen fa sax yombul xoolal ma Bouba Diagne gars yi dañuy dem ba naan ko est-ce que yow am nga bureau xam nga kon kooku liggéeykat dëgg la ndax xam naa ne ay ñoom amuñu ay problème mu oto même bu ñu amoon xaalis sax duñ ko def ci oto. oto moom mooy lan oto liñ la dénk nga mën cee liggéeyal sa réew voilà nga am image bu rafet moo dàq oto moo dàq kër moo dàq di randal voilà aywa ñii dañoo caaxaanul voilà liñ leen jox xam nañ ko bu baax a baax fi ñu jógee tamit xam nañ ko sénégalais yi nga xam ne nii depuis 1960 ba léegi dañoo sonn gisuñu bu seen bopp ci réew mi voilà ñuy jox maanaam ku nu jox rek ngay gundaandaata ko yaataatu yumbe voilà te loolu noonu Sénégal dañ cee maar maanaam daal dèjà yéen su ngeen toogee rek da ngeen di jàpp ne maanaam saye ñun ñoo appauvant lu ñu neex la ñuy def déedéet ñii doxewul noonu voilà ñii jubal lañ wax jubal bi nag yow mii liñ la def nii leçon la ci ñeneen ñi nga xam ne nii aywa du moom dong de képp koo xam ne def nga comme nii mu def nii dañ lay tëbal buñ la tëbalul sénégalais yi tëbal la ndax sénégalais yi fi mu toll dañoo am seen xib ak seen i gët moytuñ leen lu toll ni tarfata lay ni parce que dañoo yàgg sonn dañ leen a yàgg nax moo tax nag ñu mel ni Cheikh Dieng nii lii ñu leen def nii aywa leçon la de fii kuñ fi teg liggéeyoo jubal lañ wax dañ lay dàq buñ la dàqut it sénégalais yi dàq la voilà ñeneen ñi nga xam nag moom dañoo topp plateau yi di wax loo xam luñ xam ak lu ñu xamul aywa mbir mi moom mi ngi ci kanam képp ko fi saaga wala nga wax nit lu mu war a wax danañ la jël si de parce que yéen ci seen jëmi bopp xamu leen kenn xamul lu ngeen bëgg man ngeen a nekk ci réew mi juddoo ci réew mi bëgg réew mi baax ñu teg fi ay nit ñu baax ñu wax lu leer nañ voilà ngeen lànk ni loolu du ngeen ci jaar ngeen bëgg opposé woo nan di saaga dem ci plateau di xasteeg yooyu noonu waaw baax na xam naa ne de fii de moom neexalul kenn moom fee neexalul kenn voilà comme neex nag voilà te ñi leen doon protéger ñoom daw nañ génn nañ bu dee Macky Sall moom nekkatu fi dem na gàddaay na voilà kan aywa